bokk tax na ci Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ca la gën a fës dañ koy daal di door ak mbirum nag Bassirou Diomaye Faye ginnaaw tabb gi nga xamante ne bii nag kii di président Ousmane Sonko tabb nag ko ngir mu nekk candidat Pastef ci élection yi ñu dëgmal ci atum 2024 loolee nag ndaxam ñi nga xamante ne bii dafa bokkoon ak ñoom ci langue politique googee di Pastef ndaxam dinañ ànd ak moom ci wàllu googale am déet loolee nag la ca gën a fës bokk na ca mbirum ba kii di Guy Marius Sagna moom nag daal di fas yéene laxasaayu ngir fas yéene nag kii di Guy Marius Sagna kii di Bassirou Diomaye Faye daal di am 1 million de parrainage loolee nag moom la daal di xamle nag ne mboolem patriote yi nañu daal di génn nag daal di parrainel ki nga xamante ne bii moo di Bassirou Diomaye Faye ndaxte kat kii di Ousmane Sonko dafa war a nekk 5e président fii ci biir réew mi Sénégal waaye nag di xamle ne Macky Sall moom dafa nekk koo xamante ne bii moom dafa deltu ginnaaw ci li nga xamante ne moom la doon xeex mooy combat bi mu nekkee woon waaye it di xamle ne lii moom gàcce gu rëy la ci ki nga xamante ne bii moo di Macky Sall ndaxte ki nga xamante ne bii moo di juge bi doon juge Ousmane Sonko fii ci fukki fan ak juróom-ñaar ci mois de novembre bii ñu nekk lii nag day wane ne ñoom liñ doon def lépp ay tappale la waaye ñoom li jëntiwuñ leen woon loolee nag la Guy Marius Sagna daal di xamle di wax ne nag kii di Bassirou Diomaye Faye moom am nañ yaakaar ci moom bu baax a baax waaye ñeneen ñoo xamante ne bii nag dañoo féete it ca côté boobale it ñoom it dañoo ñëw daal di fas yéene teg loxo ki nga xamante ne bii moo di Bassirou Diomaye Faye ngir mu daal di mën na nekk président ci atum 2024 bi ñu dëgmal loole ñi féete ci langue politique googu di Pastef